Ousmane Deme Kër Socé Kumba Sëlu bu ndaw Ousmane Deme am na avertissement ci seen premier round lañ nekk noonu Sëlu boobu dafa ës xale la dafa mën a bëre te am sañ-sañ ci boppam soo ko surveillé di nga am loolu naqari maa la ko wax Ousmane Deme daa mel ni ñaar loxo bee jàpp na waaye Sëlu benn loxo bee jàpp Sëlu bu ndaw Ousmane Deme arbitre Ousmane Deme Kër Socé Sëlu bu ndaw Ousmane Deme daa mel daa bëgg a jeexal combat bi ndax daa am avertissement Góor Diouf bu Kër Badu mooy daan noonu daan nangal jon bu Kongoli Sëlu bu ndaw Ousmane Deme Sëlu ba mooy doole rikam Sëlu bu ndaw Ousmane Deme Sëlu faxan na ko war na ko ndombo daan na ko Sëlu bu ndaw daan Ousmane Deme bu Kër Socé Sa Thiès Thiaroye Hôtel Dior Xayox Sa Thiès Bawol Babacar Ndiaye Aboutin allo Babacar Ndiaye Aboutin Babacar Ndiaye Aboutin Sa Thiès mu ngi imposé boy bi da kay zongale waaw daan na ko doole do ko jàmm Sa Thiès Thiaroye daan na boy bi wala Hôtel Xayox bienvenue président Lamine Diop Radiakhé Boy Lo Thiaroye Boy Lo mu ngi forcé Radiakhé de Lamine da nga jël avertissement waaw Lamine Diop Radiakhé day jël avertissement ndeysaan Malick Ngom président CNG de lutte Sénégal waaw mooy dugg si noonu ci Kébé Ndourène mooy parrain bés bi su ma jumul fii la njëkk a jàngale Lamine Diop Radiakhé Boy Lo
Caaka Songone Boy Lo bañ na de waaw Radiakhé tante nga ko ñaari yoon jàllul te nga sale bala jël di lay fekk kale du jooy forcé nit Radiakhé Boy Lo fi nga jàpp baax na soo defoon action mu jeex waaye da nga bay Lamine mu diriger combat bi waaw da ngay daanu soo defoon action yaa koy daan ne waaye da nga ba mu diriger combat bi da nga seetaan Lamine Diop Radiakhé daan na Boy Lo wala lu arbitre di wax arbitre yaa ngay gisante Boy Lo daa bañ arbitre lu mu wax arbitre daa woote waat combat bi de arbitre ba ci amoon lu leer waroon diri waat combat bi Lamine Diop Radiakhé Boy Lo Thiaroye ku ci nekk daa jàpp ngeen mu taxaw kenn ci ñoom ñaar jëm action mi taa nañ seen technique daan na Mbaxu Njaay Boy Lo Thiaroye Lamine Diop Radiakhé ñoom ñaar ñoo tolloo avertissement arbitre yaa ngay gisante seen biir Boy Lo Lamine Diop Radiakhé su ma juumul est-ce que Radiakhé jëkku jël avertissement waaw Radiakhé jëkkoon naa jël avertissement de ñoom ñaar ñu jëloo amaat ku nekk avertissement waaw Boy Lo Thiaroye day génn Lamine Diop Radiakhé ba décision arbitre waaw Boy Lo Thiaroye génn Lamine Diop Radiakhé ba décision arbitre waaye daa mel ni Radiakhé nanguwul de seen technique Mbaxu Njaay Jat Mouré Mbaxu Njaay seen technique Mbaxu am nga problème seen technique day ñëw sa kaw de waaw mu ar si suuf la day dox seen technique Mbaxu Njaay yooyu waay Fatou Baye Fall kawoon ndeysaan mooy wax lu neex lool ci ginnaaw ko yokku maan bi
délégation Waly Diallo a Papa te naro duda Fatou Ndiaye délégation Waly Diallo a Papa Seja gido la pele Waly Diallo gelwale bada jay usine technique Mbackou Ndiaye Waly Diallo gelwale bada jay Seja gido la pele Waly Diallo gelwale bada jay Lamine Diop Radiakhé Boy Lo Thiaroye Mbackou Ndiaye usine technique mooy combat bi ci kanam combat ba ci ginnaaw Lamine Diop Radiakhé ak Boy Lo Thiaroye waaw usine technique takk na Mbackou Ndiaye daan ko jël bu rëy waaw arbitre su na combat ba génn seen diggante Cheikh Ousmane Goudiane Seulou bu ndaw Ousmane bu Goudiane moo ñëwoon ginnaaw noonu ngemboo ngeem fii seli Seulou bu ndaw la jàkkaarloo Cheikh Ousmane mu ngay pàtte ca suuf waaye loolu wóorul soo foo sotee da ngay daanu jëlkat lay niroo ko tamit ci suuf lañ ne Seulou bu ndaw Cheikh Ousmane Goudiane ale a segol wa simator ka ale a raga bakte jegami mbir ale daaj ma jugo sa singer Seulou bu ndaw daan na Cheikh Ousmane bu Goudiane ndeysaan fer fele looloy lamb arbitre na combat ba jox usine technique numéro 2 avertissement
gaay bu ko nekk am na benn avertissement combat boobu 100% Thiaroye la Sa Thiès Thiaroye Boy Lo soo gën dañuy disqualifié de waaw Sa Thiès forcé na ko génnewaat ko soo jubu 3e avertissement waaw disqualification Sa Thiès Thiaroye génne na Boy Lo bu Thiaroye Itel mobile Farabougoum usine technique Ngoundiane délégation waa Papaw di nga xam ne ndeysaan Góor Diouf lañ disqualifié noonu muy suñu dëkkandoo di suñu xarit ñun ñëpp ñoo nag moom ci dëkk bi mu nekk nit bu baax amaana bu baaxul woon tey doon xalaat di ko tuddee dara kon waa li nit bu baax la délégation bi nag ànd na ak rakam Samba Diallo ànd naa ak jarbaatam Omar ànd naa ak ay doomam jigéen ànd naa ay doomu góor ànd naa toute sa famille ànd naa tamit ak dëkkandoo waa Papa yëpp ànd nañ ci délégation bi wàllu nag nee na bisal mooy kër waaye daa am seen usine technique Ngoundiane Itel Farabougoum nee nag ñoom ñaar nag ñoo bëre ku nekk da ngaa toog sa kaw gar déglu sa morom lépp lu fi loo xam ne dañ koy soxla ci xew-xew yoo gis ni moom moo koy def waaye dañuy jamono daal nu mu tëddee te bii mooy 2e tournée bi ñu tëddee te fenn ku ne war na faa dem ñu ko koy joxal waaye nag ñu leen di sant di leen gërëm di leen bàyyi ñëpp di def drapeau bi ñu ngi nuyu jeunesse yëpp di nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa yëpp di leen nuyu di leen saa usine technique Itel nga xam ne def nañ ko muy plan bu rëy yoo xam ne mu leen ñooñu nag ànd ak bakkan bi mu yëkkati en usine lu muy def ni Samba maa ngi bàyyi nga mottali kat asalaamaaleykum mbooloo mi ndeysaan mu ngi parti ci suuf ñu doon ak santam muy jigéen muy góor bàyyi ma ndaw bàyyi ma mag ak teraanga li nga xamante ne nii waa Ndouré tuddee ñu ko ki nga xamante ne nii mooy loolu ñu jaay Waly Diallo dañoo am ci mbégte lool ñun waa Papaw yëpp ñu ngi nuyu mbokki Ndouré yëpp ñi nga xamante ne nii ñu ko wër mi-temps di leen yëgal nag dañoo bañ bëriwuñu xew-xew jamono fekkoon na ni yàlla usine technique Itel mobile dem nañu pause ñëwaat ku ci nekk dellu toogaat ci gardam déglu sa morom usine am na ngemb lim jàpp dafa dëgër Itel a ngi diré pour dellu ginnaaw waaye usine da ko koy tere de nee na lamb góor ak genn wàll moo koy def waaw ñoom Abou c'est usine technique waaw jërëngeen jëf yéen ñëpp ñi nga xam ne jóge nañ Papaw ak ñi teew fii ci bés bi yëpp ñu ngi gërëm ñu ngi sant Samba ñun foogoon nañ ne sax Waly du ñëw ndax amoon na ngant ndax Waly ba fi nit ñi demee dañ ko ne woon drapeau mu ne leen dañ maa jox mottali juumaawu Souleymane Ndiéguène da am lu ma fa warloo kon Itel amoon na ngant
jël na avertissement ba tey muy ñëw di indi enveloppe dañ koy sant di ko gërëm soo déggoon ñuy tudde Wally tamit lu yàgg la loo xam ne daa jiitu suñu juddu ndax Wally dañ koo tudde suñu papa bu mag ñu koy xool def ko papa muy Pa Wally Ndour sama magu papa la kon lii lu yàgg la bàyyee ko doxoon ñun ñu koy feddali kon lii fi mu jógee usine technique itel yàlla indi foofu leneen lu ko wuutu usine jàppaat na de di ko bokkoo parce que famille bi benn la papaam gisoon na ay pël te tuddewu ko pël ya tudde ko séeréer ci sama papa bu mag kon ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla mu am alal bu baawaan jërë ngeen jëf def nañ lool ngeen gërëmal ñu Wally jërë ngeen jëf merci beaucoup yéen ñëpp non na sambal yudi bay ma ko fay yoki mal sa fay wedero di bay non na sambal yudi bay ma ko fay yoki mal sa fay wedero di bay non na sambal yudi bay ten di ci temps bi bëreetul sa fay wedero di bay non na sambal yudi bay ma ko fay yoki mal sa fay wedero di bay usine technique itel moom usine technique itel jéggi nga saako yi soo jël noonu avertissement lay disqualifié ci usine technique sàcc na tànk ba de moo di den boot la waaw da ngay jël troisième avertissement usine technique nee na lambu góor ak genn wàll moo koy def waaw dañuy disqualifié itel premier demi-finale Seul bu ndaw waaw moo usine technique numéro 2 rak ci usine technique numéro 1 mooy def premier demi-finale bi noonu waaye mag ji usine technique numéro 1 tamit moo war a def deuxième demi-finale moom Sa Thiès Thiaroye Seul bu ndaw usine technique voilà donc xam nga ne boo ñu mënee soo xoolee temps bi moom la ñuy jàppante te fekk Malick lañ tuddee drapeau bi te moom Seul da koy songole waaw daan na ko doole doxul jàmm Seul bu ndaw daan na usine technique numéro 2. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp ñu jox seen wàccuwaay. deuxième demi-finale. waxtu Malick nag yomb na ma. usine technique Ngoundiane Sa Thiès Thiaroye ba muy ñëw fii ma la fekk. mbaa Sa Thiès Bawol mais di doon amul ci ñoom parce que ñoo doon. le poulain de Omar Kane Reug Reug moo ngeem lu vert yi féete ñu gauche usine technique moom la jàkkaarlool round d'observation usine te loolu la ma doon wax maa ngi dem damay dem
di nga ñaanal rek lii di ko yem yàlla na ko àttal yàlla na ci am réussite. changement de pied mbaa loolu wóor na usine. gàllankoor waaw te xam naa ne mën na ko. parce que ku am fit li ma leen di wax nii su ma leen waxee ku am fit rek xam leen ne ku am fit parce que maa moom a nekkoon fii ñi def collectivité directeur yi maa moom ñu nekk lépp lu may def moo koy def lu may wax moo koy wax mu jigi dem nañ ma ne yow lu maa lay wax rek nga ne waaw ma ne waaw d'accord ñu nekk def naa 15 ans kalkom ñii samay élèves la ñu woon ñii yëpp fii léegi ñu dugg fii yëpp samay élèves la ñu woon ñii ay policiers la ñii ay kii la ñu ngi fii ci biir nag ñu bëree bëri mais usine technique Sa Thiès ñaaw lu defal wax dëgg yàlla nekk na boo xam ne respecté nañu ñu bokk nekk vraiment lu ñu bëgg rek mu def léegi nag fii mu nekk nii di ko yóbbu Dakar moom man lañ affecté Dakar may dem Dakar ne ko comme réunion bu mujj lañ nekk fii jëy nga neew tàggul ma ñëpp man mënu may wax ci mbooloo muy tàggu may jooy muy tàggu may jooy muy togg may jooy ba mu pare mu génn gis ko jëpp ne dafa bëgg a jógee Dakar ñëw fii moom mu profité. combat bi ni ma ko gisee su ma juumul dina dem deuxième round ñëw fii ndaxte bëree bu ñu dañuy xoolante di fekk seen kii yetti réunion ci kii di naxante di puusante ba yàlla def lii donc lii moom nga xam ne moom la ko yàlla jox man de xaw ma ban at laa gëj a xoole ba heure bi waaye ba ma ooyee ne maa ngi ñëw damaa toog sama buntu kër di ko xaar ba heure bi te balaa loolu fan yéen ñëw na sama kër bañ ko xoolee ñëw na ba sama kër parce que kóllëre lay dox to kóllëre mooy lii rek parce que bu ngeen gisee mu ànd ak ñemu nekk lool ñu jàpp ne comme ça ñu nekkoon usine technique ne ñu kaa leen àndal moytul ma Sa Thiès man daal su ma def dugg ko ñaanal ñii mu àndal wetam boobu ñoom ale suñu naanu jaar fa réussir yombul de maa la ko wax lépp nañ jogaat te boo jóg yaa de sa def ba jóote waaye man sama lépp la mooy président régional Sa Thiès usine technique waaw sama lépp la moom mooy parce que moom wax dëgg yàlla borom lépp la daal daa mën a wax waaw muy maam boor mi di leen ñaanal rek ñoom ñëpp yéen yi yore yëpp yàlla na ko yàlla oyofal yàlla def ay réussite vraiment ñu mun ko joxaat CNG bi waaw mu continuer ko usine na nga koy lonk ci suuf waaw jërëjëf Goro Ablaye tey ñu dañoo bëgg ñun waa CNG Kaolack moytul ma Sa Thiès da lay zongole cay Sa Thiès daan na ko jël bu rëy prise na ko kal ko ca suuf Sa Thiès caaro yi daan na usine technique Ngoundiane quel combat quelle chute waaw final poids lourd tey le 26 décembre 2024 fii ci Kébé Ndourène Sa Thiès Thiaroye moo ñu féete gauche Seul bu ndaw féete ñu droite Sa Thiès moo daan usine technique numéro bu Ngoundiane usine technique bu mag Seul bu ndaw daan demi-finale usine technique numéro 2 rak la ci usine technique bu mag ñoom ñaar ñoo taxaw noonu final Sa Thiès Seul bu ndaw Sa am na ngemb mu ngi koy forcé da kay génne Seul bu ndaw Sa Thiès ñu ngay bëre Seul bu ndaw Sa Thiès Seul Sa Thiès ndeysaan final baa ngay neex Seul bu ndaw jël na avertissement ñu war ko ne toog sa kaw garde déglu sa morom Sa mu ngi dox daw na jël ko waaye Seul bañ na de Sa Thiès waaw da koy génnewaat lu xew jeex na wala
Seul bu ndaw Sa Thiès Seul bu ndaw ba blessé wul Seul jël na deuxième avertissement mais il paraît que daa blessé Sa mu ngi accéléré waaw troisième la disqualification Seul dafa blessé troisième pour Seul Sa Thiès jël na la mu ci kaw Seul mu ndaw